أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki iman islam ihsan ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax ci seen émission fatwa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun di ñëwaat tey ci seen deuxième édition ci tontu laaj yi fi rot mu mel ni tey nag la 17 jumada ula fukki fan ak juróom-ñaar jumada ula ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk 17 jumada ula 1440 di alxames tey mu dëppoo ak alxames 24 janvier 2019 mu mel ni tey tamit ñetti laaj rot na fi laaj bu njëkk bi mooy mbokk mi laaj ndax dagan na ci moom muy jàng alquran ci lu dul langue arabe maanaam ci français wala anglais wala sax farisiya wala beneen langue bu mu doon maanaam mu jàng ci alquran nag liñ ciy déggee mooy imma mu nekk ci biiru julli wala mu nekk ci bitig julli bu mu ci mën a doon rek boroom xam-xam yi nanguwuñu ko ndax boroom bi subhanahu wa taala dafa wax ni inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun ci suratu yusuf waxaat ci suratu shu'ara ni wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin bilisanin arabiyyin mubin moo tax boroom xam-xam yépp nag dëppoo nañ ci ni alquranul karim ku koy jàng ci langue arabe nga koy jànge maanaam ku koy jàng te bëgg ci tuyaaba di ko jàng ngir wut ci tuyaaba ak jege suñu borom moom ci langue arabe rek nga koy defee ndax dañuy wax ni muta'abbadun bi lafzihi mu'jizun bi lafzihi muta'abbadun bi tilawatihi maanaam la baat bi mu ñëwee dañ ñoo jaamuloo yàlla ci jëmmi baat boobu kenn sañu ko soppi moo tax lenn ci boroom xam-xam yi sax tuxaloon nañ ay wax yu jóge ci imaamu Abi Hanifa ñu wax ni nee na daganal na ñu jàng alquran ci langue perse waaye loolu wérut li tax wérut nag boo ko bëggee gën a xam da ngay dellu ci téere bu ñuy wax kashful asrar ala usulil basdawi wala boog ak taqrir wa tahbir wala fawatixu rahamut yooyu yëpp boo ci demee dana saxal ni li wér daal mooy Abu Hanifa musta wax loolu boroom xam-xam yi ci des yëpp nag ci mbooleem mazahib yi tuxal nañ ci tamit wax jooju ñu wax ni alquran daal kenn sañu koy jàng ci lu dul langue arabe bii mu wàccee amma nag tafsirul quranil karim maanaam di ko firi wala jàng li muy firi moom su la neexee mën nga koy jàng ci langue bu la neex waaye jëmmi alquranul karim moom jàng ko bëgg ci tuyaaba moo xam ci biir julli la moo xam ci biir julli sañoo koo jàng ci beneen langue bu dul langue arab moo tax al imaamu nawawi rahimahullah ci majmu' wax na ko mu ni mazhabuna annahu la yajuzu qiraatu alqur'ani bi gayri lisaani al arab sawaan amkanahu al arabiya aw ajiza anha wa sawaan kaana fi salaati aw gayriha nee na lii wér ci mazhab mi daal mooy daganut ñuy jàng alquranul karim ci lu langue arab moo xam ku dégg arab la moo xam ku déggul arab la moo xam ci biir julli la moo xam ci biir julli la mu ñu daganut al imam ibnu Qudaama tamit fil Mughni noonu tamit la ko leerale kon nga xam ni li ñu tuumaal al imam Abi Hanifa nekkut lu wér moo tax boroom xam-xam yi wax nañ ci lu baree bari boo demee ci ku ñu wax al allaama ibnu Abidin ci xaasiyam bu siiw boobee nee na bu fekkee imam Abu Hanifa moo ko waxoon tamit nee na delluwaat na ci ginnaawu Az-Zarqaani tamit ci manahilul irfan leeral na loolu it kon daal nee na ajmaa al a'immatu ala annahu لا تجوز قراءة القرآن بغير العربية خارج الصلاة
muy daal nee na boroom xeet wépp dëppoo nañ ay ma yëpp dëppoo nañ ci ni alquranu karim daal kenn du ko jàng ci lu langue arabe même bu dee ci bitig julli tamit. kon loolu mooy li ci leer wallahu taala alam wa raddu ilayhi aslam. laaju ñaareel bi mbokk mi laaj mu ni dafa am ab chrétien bu jigéen chrétien boo xam ne da koo bëgg a takk moom nag mi ngi ci réewi tugal yi mi ngi France, ndaw si mi ngi ci réewi Afrique yi. muy laaj ndax mën na koo takk par téléphone am déet. waaw sëy moom bu condition yi matee rek mënees na koo takkee te condition yi jàkka bokku ci, ngeen bokk fu ngeen nekk it bokku ci. saa yu ceen amee daal li ñuy wax siixa muy tëggin wi am, maxal am tamit mu nekk koo mën a takk ci lislaam, nekk koo xam du soxna si jàmbur te araamu la ci lislaam. ni ki noonu it mu nekk ci loo xam te nii joxe nga ceen gi joxe nga ceen gi am na kilifteef te mën nga koo takk ci lislaam te mu am siixa. bu boobaa jàppal ni naneen li ko mën a may rek baax na. li ma ci jaaxal ci laaj bi kay mooy li mu wax ni ndax mën na koo wutal kilifa, ndax mën naa wutal ndaw si kilifa. xëy na lim nekk chrétien moo tax mu ni ndax mën na koo wutal kilifa ak lislaam. loolu nag li ci boroom xam-xam yi mujjee wax tam leer te gën a wér mooy ni chrétien ay kilifaam ñooy nekk ay kilifaam ci diineem, maanaam baayam wala ku ko sañ a maye ci asabaam kooku moo ko mën a maye. waaye li feeg duggut ci lislaam rek duñ jëfandikoo ci moom as-sultaanu waliyu man laa waliya lahu. buur mooy kilifa ko amut kilifa, maanaam imaam. bu fekkee daal duggagut ci lislaam mi ngi ci diineem ba tey, bu boobaa kenn amul droit maye ko te ay kilifaam ànduñ ci. loolu moo gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi rahimallahu aljamia. su ko defee kon bu fekkee am na kilifa, ki muy laaj nii bu fekkee ndaw si am na kilifa ci diineem wala boo kilifa am ci diineem ni man kat d'accord naa ñu maye ko mën a maye baax na, ba pare mu matal sart yi ma wax, mu jox ko ceen gu mat sëkk, ba pare mu nekk ku mën a takk, maanaam ahlu kitaab ñooñ téere chrétien wala juif, ba pare nekk koo xam te ne araamu ko ci lislaam, araamu ko, ba pare mu am kilifteef, ba pare am cen, am siixa bi. bu boobaa na xam ne buñ ko mayee soxna am na soxna, am nañ ci doole seede yi, waaye nekkul loo xam te ni lu war la. laaj ñetteel bi mooy mbokk mi laaj ni bu fekkee maanaam wérd yi muy wérd dafa jël wérd ci benn tarixa, xëy na nee na bu fekkee nag wérd yi dafa nekkub charte nga boole ko ay naafila, ndax bu fekkee faat na ko da koy fay wala da koy boole julli farta yi. ala kulli xaal jëmmi wérd sax moom du charte, jëmmi wérd du ab charte ci nekkub jullit, te li gën a wér mooy du ab charte tamit ci dugg ci tarixa. bu dee tarixa bi ma xam man muy at tariqa al muridiya, jël wérd nekku ci charte. wallahu taala alam wa raddu ilayhi aslam. hada wa salli allahuma wa sallim wa barik ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.